ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñamati mbétte kontaan ma baax ñamati mbétte ñëw seet si ki nga xamante ne mooy sëñ Cissé ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci li nga xamante ne mooy ci lu bari ci ay ponk mooy tamit ci côté ñaan parce que tout le temps rek gis ngeen saa bu ñëwee ci moom rek am ay révélations yoo xamante ne ñu koy def ci li nga xamante ne mooy tout le temps ci côté li nga xamante ne mooy ci waxtaanu ñaan di bàyyi sëñ Cissé mu nuyoog mbokku internet Actubuzz TV ñu wëyal li nga xamante ne mooy waxtaan wi sëñ Cissé ñu ngi lay nuyu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru suñ borom bàyyi ko fi lool yàgg fi lool te wér noonu lañ koy def di ko ñaaneel tarixa yëpp di ñaan xaadir laa ñu si ñëpp sax borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te nu wér di ñaanal àddina si yëpp jàmm di ñaanal Sénégal gi nga xam ne fi leen juddoo yaroo fi yàlla na fi jàmm sax di ñaanal waa diaspora bi yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ba ñibbi seenam réew di ñaan képp koo xam caabi féete na la ginnaaw rek yàlla na suñ borom def caabi féete la kanam ñi faatu suñ borom xare leen àjjana suuf oyof ci seen kaw ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam abu ñoo ngi lay fay bu baax a baax kay. jërëjëf jërë ngeen jëf sëñ Cissé waxtaan wi dañ koy door a tey dugg ci li nga xamante ne nii mooy ci mbirum làmb sëñ Cissé ñu gis jamono ji ci li nga xamante ne ay mbëri bari yoo xamante ne tey ku ci mel ne Modou Lo gis nga ci diggante ak Ama Baldé sa taxawaay ca làmb ja ak li nga xamante ne tey def nga ko ca ñu gis tamit barki Demba Ndiaye Lac de Guiers ak Siteu sëñ Cissé ñu fekk la kër Lac de Guiers nga doon ñaanal ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers sëñ Cissé tey lan nga ñuy wax ci loolu. abu daanaka yooyu moom sagam nit ki moom lii sa métier rek buñ la ca fekkee daanaka war nañ la faa fekk len na bëgg suukar bu dee ci saako suukar bëgg suukar taxul mu dee fa daa ñibbi daal waaw ñaan mooy sama métier yàlla def na tamit ba ngeen ma gisee ci combat Modou Lo may jàppale Modou Lo xamal ni nee naa la foo ma gis wala fu ma nit ñi gis rek xamal ne ñaan moo fa yóbbu wante du am temps du am jot ndax aw ma jot gi sax man ma gisee ci contre Modou Lo tamit gis nga ba ma lay ñaana moo fa yóbbu Modou lay jàppale yàlla may ko ndam barki démb nag gis ngeen ma dem ci kër Lac de Guiers bu ginnaaw loo sax dama koy nuyu moom Lac de Guiers maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal ndam li yàlla na nekk ay ndam di wax tamit di nuyu waa këram yëpp Abdou Salaam ak ñëpp Masata ak ñëpp maa ngi leen di nuyu yëpp ay maam Mor ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak nijaayam Ousmane maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax ni taxawaay bi rafet na te tamit jàppeen bi tamit rafet na wax dëgg yàlla ndax mbër mën laa bëgg ña ko jigee dund bëgg waaw ñi jigee mbër mën na laa bëgg te mbër mi du la bëgg wante boo xoolee dafa mel ni man maay première sëriñam sax boo xam dama kaa yàgg ñaanal te làmb ji kese laa koy door a ñaanal kon loolu moo wax la ni la loolu ak ouvert la ubbeeku la wante lépp nag li ko waral lu nekk rek daa am loon gis ci nit ki ba tax na ñu ñime ko wala soit daa am lu leen nit ki woon ba tax na ñu ñime ko mën kaa engagé woon noonu ba mel ni daa yàgg ak yéen te yàggut ak ñoom wante abu daal ñaan mooy suñu métier daal. ci ginnaaw loolu dañuy gis nga dugg ci ay combat yoo xam ne combat yu rëy yu bëri woon risque bëri woon coow Ama Baldé Modou Lo rek coow loolu na mu tolloon dafa ëpp ñu nga dugg ci combat boobu génn ci yàlla may la ci li nga xamante ne mooy ndam nga ñëwaat duggaat ci combat bi nga xamante ne mooy Lac de Guiers ak Siteu te ku xam Siteu xam leen ci côté mystique ak ci lu bëree bëri. waa làmb moom làmb mystique la surtout làmbi léegi moom nee naa la parfois ngay gis koo xam ne day daan ku ko man fuuf nga xam ne tey jii bu amatoon mystique bu dajeeg moom ci roq bu ne ko duggal ci roq bi day dugg ci roq bi wante boo gisee mbëri di rey seen bopp ci sëriñ si loolu la rek ndax dafa da ngay gis koo xam ne ngay entraîné ba sonn ay weer dajeeg koo xam ne mystique kese la gëm mu ñëw gëlëmal la caxtee la wala yow xabtal la nga ñëw def 4 appui wala nga def nii mu daan la loolu bari na si làmb ji wante déggoo li ma la wax nee naa la man ku ma engagé mbër mu ma engagé jëru ngay tiit jëru ngay ragal tëddal nga nelaw entraîné laa la sant lekk ba suur conseil la ni la dee noppalu heure bi dee ko def nii heure bi dee ko def nii di bien jeex na tàkk waaw mais ci ko dañoo gis ci làmb ji Lac de Guiers keroog ak dayo bi muy indi ci làmb ji ak keroog li ko topp tamit keroog ci waa Géejawaay. waaw làmb moom moo demee noonu ñu bari fi nii jàpp na ni sax Lac de Guiers andiwul ay supporters ci làmb ji. te fekk na Lac de Guiers dégg nga ko mu wax ko jënd na lu toll ak 5 millions billets wante 5 millions de billets xam nga du ay caaxaan. te man fa ma toogoon nii rek automatiquement néeg ba ma toogoon doon def ay ñaan rek
gis naa fa ñu jënd fa bii bëree bëri ma gis fa tamit kilifa goo xam ne dafa dem stade jëndaat fa ay billets du ko andi pour séddale ko pour nit ñi dem wante yàlla dafa def ni Sénégal moo doon dëkk boo xam ne dafa naqaree waxe naqaree gise bëri naa fekk ndax xam nga tey jii lu tax ma ni la dafa naqaree waxe muy boo waxee rek sa wax dañ koy jël yóbbu ko fii naqaree dégg dañuy dégg dëgg ba pare lànk ni du dëgg xam nga tamit lii ku gis xam ne lii image yoo xam ne ñaaw na trop sax ndax la dëggeer doomi jàmbur la te yàgg naa bëri na fekk ku ne bëri na fekk sos bëri fekk ku ne loolu ñaata at tey jii muy bëreeg Siteu nga xam ne daanaka xaaju Sénégal gépp wala Sénégal gépp danoo daw boycotté dem ci Siteu loolu lu baax te Siteu nii ko gars yi def nii boycotté ni bise ngi ñëw day amaat làmb ñu jàpp ko xalab ko ba nga jàpp ne kii doon Siteu min doon kaw wala taaw ak yooyu noonu Sénégal moom noonu la ni def wante la dëgër jouru combat am li mu war a def na ko teel naa pare teel naa dugg si ci stade bi bëre na xeex na léegi lan bëgg ñoom daal liñ bëgg muy la dëgër daanu lan bëgg loolu nag du àddina te gis naa ci ay ñoo xam ne ay journaliste sa mbokki journaliste nan may jéggal ñii tamit ay nit yi làmb lan ñoo xam ne tey jii daanaka boo déggee seetaan télé moo tax déggoo man la télé yi plateau yi ñi ci teg war nañ ciy teg boromee xam-xam gis nga nit mën ngay far sax wante bu la nit ki seetaan sax du xam yow fi nga fare wante yow da ngay far ba kii génn bu ñëwee rek ki nga faral rek bu ñëwee rek yow kooku rek ngay tudd kooku ngay tudd di tudd ay baaxam di tudd ay qualité am loolu baaxul gis nga plateau 2S bii nii Siteu daanu na moom lañ jox kii defet bi léegi li gën a na rafet mooy bi mu ñëwee si plateau bi wax dëgg yàlla kee tamit daan na ñëw toog li gën a na rafet muy Siteu diglul Lac de Guiers mu wax sagam mooy sa mag Lac de Guiers wax ay waxam sant ñami sant ñu fexe leen ñoom ñaar ñu ànd jàppante bu ko defee comme ni Ama Baldé ak Balla Gaye def fair play mu jeex wante dafa mel ni Siteu daan ndax dañ kaa bàyyi dafa ñëw rek ñu commencé di ko laaj mu mel ni moom moo daan di wax nangam di ñu koy indilaat ci ay yeneeni point ba dem ba ko fay taxawalaatul combat mel ni moom moo daan loolu tamit c'est pas normal dañ waxtaan dëgg te yàlla tax gis nga làmb ji kumba am ndey ak kumba amul ndey wante nee naa la ànd ak suñ borom rek moo wóor gis nga boo ànd ak yàlla billahi wallahi taalaahi nit ñi bon dawoon ñëpp ànd ak kenn rek yow nga ànd ak yàlla xam ñoom ñëpp ay rus am gàcc tey am na ñoo xam ne tey jii nii ci lii dañ cee ruus ndax gisan naa ci ñoo xam ne lu ne dañ ko doon jàppale Siteu ci gàllaaj ñii tamit dañ ci doon sonn ngir combat bi nangam pour Lac de Guiers daanu fi ni nii Lac de Guiers daanut te lu mën a xew ba nga may jël ci kër ga lu ma la wax yaa naa la barki Serigne Fallou ak lu mën a xew Lac de Guiers day am ndam waaw bi Lac de Guiers di départ te foofu laa ko gëmul foofu laa ko teg man xamal laa gën a bañ sama àddina mooy sot ak saytaane man nit ki boo ko dee néewal doole wala ngay jéem a jaay yëfi finister saytaane rek man boobaa sama xol day sot te làmbi Lac de Guiers jii nii dama cee dugg bu baax a baax ndax kerek bi mu ñëwee toog fii daf maa waxi gor ba ma waxi gor nag laa tënk waxi gor yooyu doonu jàpp ko ne kii kat dinaa ko jàpp ba Siteu ba mu am ndam ci kaw Siteu te wër na Serigne Touba man bi may dugg ci làmb ji Siteu moo jekko Lac de Guiers ñu bari loolu kat appi Lac de Guiers lañ gisoon ci làmb ji mais leer la bi may dugg ci làmb ji Siteu moo jekko Lac de Guiers man maa fi jóge am yu ma ko liggéeyal li may wax ni booy géejuwaay dina bu ma waxee ñi dëkk géejuwaay dina fekk naa ko man maa am yu ma liggéey fii dem ba ci këram ñu gas li ni gas ma def ci la ma ciy def mu ñaan ca ma teg mu ñaanaat ci beneen di tegaat ma ne ko suulal mu suul fi ñu taxaw ma ne ko Siteu moo la jekku lan wax suba ci heure bi wool sëriñ su mag soo xam ne yàgg nañ lay ñaan wala sëriñ soo yaakaar ñu xoolal la combat bi ñi nga xam ne tey jii nii mënuñu combat buñ la seetalee duñ gis làmb ji ñi nga xam ne nag mën nañ làmb dëgg-dëgg dañ naa la làmb ji tuxoona ci Siteu di jëm si sa côté ak seegul sa côté wante ci sa côté lay jëm si muy àllarba ci guddi bi ma ko defee ba ñëw ci laay seetaan direct këccëb buuse këccëb ak ki nekk Amérique journaliste boobu nekk France xoma ñuy def live buuse naa fii ma lay waxee làmb ji Siteu ko moom ba keroog samedi te àllarba ci guddi laa ko def xoolal bi ma ko defee loolu yàlla def na bi ñu xëyee suba ci la làmb ji commencé tuxu nag dem ci Lac de Guiers
ba suuru combat bi ci suba gi ma defalaat ko dafa am loo xam tegtal boo xam ne bis boo ko defalee mbër ak képp alxuraanul karim ak mbër moo mën a nekk laa la wax amal gàllaaj gu la neex buñ la jekkoo man am na tegtal boo xam bu ma la ko defee day wëlbiti jekko bi barkeb Seyduna Muhammad bi ma ko defee laa ne ko bu la neexee sëriñ soo yaa xam nga loolu garanti la bu la neexee sëriñ soo yaakaar woo leen ñu seetal la làmb ji ñii duñ gis làmb ji danaa làmb ji lëndëm na ñii nag danaa làmb ji kat toxoo na ci Siteu di jëm si ci sa côté ma defal ko loolu la dëgër commencé jekku ba samedi nag mu jekku bi may xëyee suba suuru làmb ma dàbbalewaat ko affaire boobu ndax ñaar tegtal la ndax boo jekkoo da nga koy def suuru làmb nga defaat ko ngir jekku gi nga jekku kenn du ko mën a wëlbiti ñaari tegtal nga ne bee da nga koy def ngir wëlbiti jël bi pour mu ñëw ci yow wante jël mën nga kaa wëlbiti mu ñëw ci yow keneen waa ji nanguwaat ko wante bee nag boo ko xasee def bu doon woo sëriñ si nekk ci àddina ñëpp kenn du ko mën a wëlbiti te li ma koy defal dama ko koy wax ni ko lii ak lii nit boo ko day ñaan da nga koy wax lu wér man damay dem ba ñaanal la wax ni la nii ak nii dina ci xew maytu sa cumbukaay nangam ak nangam te da nga koy gis bu ma la dee ñaan dama lay wax ne nii ak nii mbër mi nii lay daana nii ak nii ni nga koy daane te bari na sëriñ suy génn fii di wax bu dee ñaanal mbër danaa ko da nga am ndam rek wante wóor na sëriñ Fallou bu ma lay ñaanal dëgg dama naa la di nga daan mbër mi la ca xew dinaa la ko wax te naa la xamal yaar de làmbu la dëgër bii nii bari na lu ci nit ñu doon yaakaar sax amu ci te la dëgër nag doon na làmbam ji bokk na ci làmb yi gën a met ci làmbam ndax ñii dañ ko doon sot ñii ay mbër lan ñii ay niti àddina la ñii neneen ku nekk di sot man mii doon ñaan rek damay tëdd ba guddi wóor na Seexul Xadim laa la génn xam ni làmb ji ay loxo ñoo ngi ci ante tamit ku ëpp di mbokk mënoo kaa jëw ñee dañuy jël seen xaalis di fay ñeni fay ay sëriñ lan yow mi ñaan ay sëriñ nga boo xoolee ba ñàkk fayda nag ba nit ki yow li ngay liggéey keneen jóge fee di la contrer kon nga ñàkk fayda sànni say téere billaahi wallaahi da ruus naa dugg ci dara dégg ñaa diw ña ngi ca nangam ak nangam man may ñàkk loolu ndax dama lay wax ne la képp koo xam ne ma ngay contrer rek mënoo képp koo xam ne daw laa ko nga rek mënoo ndax boo mënan doo egsi foofu ñaata nga dégg ñu ne diw kat jàppale na Siteu ci làmb ji wala nangam na ñoom buñ mënan est-ce que tey jii nii duñ weesu côté yooyu ño bu dee mbër nga est-ce que tey jii nii boobaa di nga daanu te ñoom ñi nga dégg ñëpp bu dee ay mbër lan la dëgër moo leen ëpp palmarès bu baax ndax la dëgër ngi ni daanu agul benn jël la fi daan mooy ama seen moo ko daan te tey jii nii fi ne bu doon loo xam ne tey jii nii dañ koy joxe trophée wala ñu koy kii Sénégal la dëgër lañ koy joxe xanaa bu dul ay rëg-rëg wala nang boo yooyu noonu kon ma xam ne Sénégal nan bàyyi naa fekk bi tey nga xam ne am na loo xam ne day yàq laa maanaam du defar làmb kumba am nday kumba amul nday mooy loolu bu dee mbër yi da ngay gis mbër moo xam ne nag day jàpp ci journaliste yi wala jàpp ci nga xam ne ñi jiite làmb di leen ger wala di leen neexal ñu leen di maral seeni kii yooyu amul njariñ gis nga làmb ñun ñoo ko mën a defar ñoom ñoo ko mën a defar yéen journaliste yi nii yéen a mën a defar làmb ndax yéen ay gis li nga xam ne mooy yàq làmb ngeen jël ko teg ci seen tànk génne liy defar làmb wante bu dee tamit li aw xew ke rek dimanche abu dafa ñaaw dama seedaan làmb ji ba pare am ci xol bu naqari ndax dama gis ni kii yàlla may na ko ndam Modou Lo nu mu daanee la dëgër nii Modou Lo nan la amee ndam ci Gris Bordeaux bu njëkk ba nii keneen ak keneen avertissement ñëpp ko yàgg am ci la Balla Gaye mi amu ko léegi nag ñu jël loolu lépp fàtte ko mel ni la dëgër moom du nit Siteu mbër la am réew ko doon jàppale surtout ab dëkk ñëpp xam ne ci séeréer si la dem nit di nga ko gis mu nekk xale wante du yor yo fi xale Siteu loolu moo ko dal mbooloo mi mu yor xam ne du mbooloom xale làmb ji moo fi ëpp mbooloo mama bi may wax ak yow tey jii ñaan yi mu yor day ñaani xale du ñaani xale Siteu ba nga daan gis mu toog di wax ak Bécaye Mbaye naa ko mandiw ma nangam daa bokk Siteu bii nii te mbër yi di wax yëpp kii yu ko ci wax ku ko ci jël tamit bu jour làmb ja da nga xam ne Siteu mi bokk te xale Siteu ba ngeen daan bëreel bu njëkk ba léegi nag lu ñu bëgg la déggeen ñëw talaxi daana wala nangama yooyu loolu baaxut beneen bi ci topp tamit maa ngi dégg ni comme site bi 4 appels la doon ne waaw 4 appels la doon ne ndax la dëgër normalement Siteu bi mu ko jekkoo Siteu mën na kaa daan ci 4 appels
wante boo xoolee nag dem na ba tourné ba nga xam ni dafa taxawoon ñaari site soit Siteu mën naa kaawte Lac de Guiers fekk ko fa mel ni genre lu ko plaqué nga xam ne boobaa Siteu buy daanu nijoor bi lay teg wetu nijoor gi lay teg beneen bi ci toppan tamit moom si 4 appuis yi Siteu war na def Lac de Guiers demal na ba tuxu ci Lac de Guiers nga xam ne mën na kaa def Siteu wante lépp rek ci ñaan la nga xam ne Siteu ñàkkut ay mbokk. waaw parce que dama am lu ñu gis si Siteu ñu ne ba ci zaaru seen mbalit tëdd ci di bërngu Siteu nag lamb ji lu ëpp dañuy gis ne day mel ni ku doon tojal. non loolu moom folklore sax laa ko teg yooyu moom yaakaaruma sax ay kii la daa am loo xam ne folklore tamit da ciy bokk. wante liy tojal mbër ay ci kii pour defet doo gis mbër mi di daanu mbër yi dama leen gis yenn saa sax ñu leen di plaqué ñuy daanu te fekk na plaqué yi ñu daanu am na sarax yu ko gën a gaaw fuuf te doo daanu. am na sarax yoo fi ni boo ko defan da ngay yàq làmbi mbër mi te da ngay tojtal mbër mi boo xoolee Siteu lu tax mu yéex a dugg ci kii bi di dugg ak a génn booba mi ngi lijjanti làmb ji wante làmb joo xam ne nag da nga fekk ba borom lijjanti ko ba fas ko ba téye pour nga ficc ko day jafe moo tax muy séeréer si dañ koy def gis nga Eumeu Sène bi mu ñëwee ci Bombardier moom làmb ja wante ba Eumeu Sène guddee ñëw ba muy ñëw 19h jot na xam 18h bi mu ñëwee la commencé nangu làmb ji làmb ji diire ci guddi gi Bombardier pare na ba yàgg Eumeu Sène nekk ci cumbukaayam di gën a guddeel bis bi di gën a guddeel boobu lijjanti na ko ci la ko lijjanti nag ba téye victoire am ñëw bëreeg moom daan ko. ñu dégg ñu ne séeréer si mun làmb guddi. waaw séeréer si moom macha allah yàlla may na leen làmb moom ñoo moom bon engagé wu dëgg ci mbër dëgg boo waree daanu sax tey jii danañ ko négocier ba sa ngeem du laal suuf. comme ni ngay gis ci Siteu nii. dan la koy wax danaa la lu mën a xew di ginnaaw gi du laal suuf ngeem bi du laal suuf. xanaa mën nga leen daan par avertissement par kii ak yooyu noonu wante li ma lay xamal mooy boo Sénégalais yàqal làmb. bu Sénégalais yàq làmb di gisoon li ma doon ñaanal la dëgër ki dafa am loo xam ne rafetul daal. mais amaan nga beneen combat boo xamante ne le 1er janvier diggante Boy Niang ak Modou Lo lamb jooju noonu nu muy demee wala ci da ngay continuer di ñaanal Modou Lo ba léegi wala. waaw Modou moom jiina ma tiraanga joo xam ne ku muy mën a bëreel moom lay ñaanal. waaw pour sénégalais xam ko Modou Lo jiina ma tiraanga joo xam ne tamit ak kóllëre goo xam ku muy mën a bëreel moom lay ñaanal. waaw ndax mbër nit la rek. waaw nit la rek ndax nit ki moom boo demee ba xoolul ñaanal gi nga ko doon ñaanal wala mu lay nemmeeku rek kooku sa nit la bëgg na laa def sa nit. waaw sa nit kon Modou moom ku muy mën a bëreel. mbër moom na ko leer bu ko yëgoon maa ngi ci kawam. waaw le 1er janvier nag ñoo ngi koy waaj yàlla may Modou Lo ci kaw Boy Niang ndam bu sedd guy Modou Gueye. yàlla may Modou Lo ci kaw Modou Gueye jël bu sedd wicc daal di continuer ak roi bi moo xam lu mu ci bëgg a def mu def ko ci bu soobee yàlla mën na ko te yàlla na ko suñ borom def. jërëjëf Cissé kaddu yi am na solo lool tey ci li ñuy waxtaan ci côté lamb yéen ko dégg mais toujours rek du ma toog ak sëñ Cissé ba pare te laajuma leen ci côté ñaan tuuti ci côté xam-xam sëñ Cissé damay laaj ñëw rek ci ponk yi ma mooy ci côté ubbeeku gi ak kaaraange gi. xanaa xamoo ne abu lamb la de guerre ji. ay góor yu bari dañ cee ruus. ñaata nit nga dégg Siteu day daan la de guerre. ñaata nit nga gis ñu live Siteu day daan la de guerre. Lac de Guiers ma xamal la benn fa dafa nuru lu neex a daan te naqare daan dafa am lu nekk ci Lac de Guiers ak Modou Lo ñoom ñaar ñoo bokkule loolu muy yàlla da leen def ñu set ñoom ñaar kese nga koy gis seen xar kanam yi ngay gis xam ne ñii suñ borom am na lu mu leen defal te maytul nit ku set gis nga Lac de Guiers suñ borom moo def mu am mystique. dafa am mystique nag du neex a daan de ki ko fiy daan bu ko fi daanee mën naa daan roi des arènes mën naa nekk roi des arènes ndax xam nga lu tax gis nga Lac de Guiers ku bëreeg Modou Lo bëreeg Eumeu Sène ku nekk daan dugg ci say mbokk dem di ñaandu ji bëreeg Yékini bëreeg ñu bëree bëri fi nga xam ne ay ponk rek la bëreel ku nekk daan dugg say mbokk di ñaanlu kon boo dajeeg Siteu mi àddina di jàppale Siteu xam nga ni tamit wax dëgg yàlla man keroog bi mu toogee sama saal bii di wax dama ne ko daa wax ba egg ma ne ko Lac ma ne ko Siteu mii dangaa jël avance am wante Siteu mii du sa naataango waroo koy sax di ko sóor ci dara ay surtout gàllaaj ndax Modou Lo ba muy la déggee di bëreeg Modou Lo boobu la Modou Lo gën a na të
ma ne ko bi ngay bërik Eumeu Sène boobu Eumeu Sène daata fu nekk dem na fi ci ay mbokk te ba nga ñëwee kenn mun laa daan ah ma ne ko Siteu mii nag léegi la nii rek wante Siteu mii war laa mën a yëngal si dara léegi nag nga xam ni après ngay gis nit ñi nag nit ñi ñooy dem ba def làmb ji loo xam ne da ngay jàpp ni sax lii moom kii daa bokk kii ndey ak baay wala kii da leen di neexal wala di leen jox xaalis loolu moo war a jeex si làmb ji bu lii buñ ko bàyyi rek day yàq day dem ba yàq la am ndax Lac de Guiers nii mu amee maîtrise ci boppam nga xam ne du génn wax li ko naqareeg nangam bu mu fi defee beneen mbir mooy génn wax loolu nag bu yàggee mooy yàqu làmb mooy commencé yàqu nag te ñu koy yàq ñooy ñu ko war a defar ñoo ko war a yàq te dégg naa sax léegi dañoo xewal mbër mi bu ñëwee dugg si biir géew bi da ngay gis moroomu mbër mi am lu mu war a def ñu téye ko ni ko nangam doo jàll wala kenn ay dugg wala ñaaree dugg loolu tamit baaxut c'est comme làmb lan wax kii li nga ko may ko kii ndax loolu moom mooy yoon ku nekk gis sa bopp bu ndam amee ñu xam ne Sénégal la yem bu defet amee ñoo xam ne Sénégal la yem wante lii ma lay wax moom jouru dimanche bi jàll moom ñëpp ñi xaaj bi ñu bëggan Lac de Guiers am na ñoo xam sax dañ doon ànd ak Lac de Guiers dañoo bëggan Lac de Guiers daanu wante yàlla ci boppam moo pare te Lac de Guiers mii ma gis dama lay xamal yaar de nit ku rafet xol laa ko nit ku baax la man de benn yoon lan mos a toog mooy bi mu ñëwee fii laa koy njëkk a toog ak moom ba ma waxee la ma wax nag ma jël ko def ko sama xol wax dëgg yàlla damay déggante ak moom ba ni may demee këram di ci def di ko ñaanal di ci def yeneen wante nit ku baax la mu nekk nit koo xam ne tamit rafet xol suñ borom sax xol bi ngay am rek ci la suñ borom di dimbalee ba lépp luñ la xoolañ ci aw ay wala ci musiba sax du la dal wa innaka la ala xuluqil asim jikko ju rafet mooy lépp ci doomu aadama mooy base bi mooy lépp doolay doomu aadama nga xam ni man mii bi ma koy ñaanal gis naa taxawu gi ak ouvert gi mu ouvert ak ubbeeku gi ubbi ak cër bi ma jox nga xam ne man jour lam bi ma demee dañ maa dugal ci néeg ndeysaan Maam Mor dugal ma ci néeg boo xam man kese daanaka man kese maa fi nekk cib sëriñ ñi fi nekk ñëpp dañ doon dox samay service sarax yi ma leen war a digal sarax yi ñu war a jënd nga xam ne loolu rek ab cër la te boobu lamb ji nee naa la bi ma ciy dugg Siteu moo jekku sëriñ foofu la ne xamee sëriñ mooy doo bàyyi ba mu baax nga doo cee dugg bi ma ciy dugg Siteu jekku Lac de Guiers ba ma am yu bari yu ma ko ci wax lamb ji ma baree loo xam dama ko cee wax ne ko léeg dina ci am léeg nga xam ne tey jii nii bi ma ci duggee suñ borom def ma ciy def ay mbir di ci defi mbir ba suñ borom sottal ko tey jii nii tamit loolu damay jëlaat santaat ko yàlla xam ne suñ borom kese moo man gis nga damay lay wax ni la keroog fii wax naa ko man la abo waat ci yàlla ni la pare naa pour làmb te bu ma paree pour làmb Sénégal dinañ xam ne pare naa pour làmb wax jooju ma wax nag waxuma ko pour ay nii de dama pare pour làmb mooy ku ma engagé damay ñëw taxawu la comme ni waajur di taxawoo doomam te fan yi yaa ngi may gis du ma dem stade daa am liggéey yoo xam ci kër gi laa koy def daanaka am na sëriñ si dem stade yoo xam fonk loolu rek moo tax ñuy dem stade gis leen ma rek moo tax ñuy dem stade ay gis leen ma yooyu moo tax ñuy dem ak maa ngi ñaanal mbër mi wante saa bu ma ñëwee fii ñaari cin laay teg benn bi sama kër goro yi ñoo ma koy tege benn bi fii laa koy teg ci sama cuisinière bi baxal yoo xam ne day ànd ak poobar ak kaane gi yëpp ba pare yor samay wérdu ak yoo xam ne sondeel lay àndal ak yooyu noonu te Lac de Guiers barkeeb Seexul Xaddim mi ma yaakaar wax naa ko avant lamb ji ma ne ko bu arbitre bi waaj soufflé Siteu ba nga xaman mu daan këll-këllee mbëri du la ko def dana la jox cër boo xam ne yow boo amee seetlu di nga xam ne kii am na lu wàññeeku ci moom avant lamb laa ko wax billaahi wallaahi taala yaakaar naa alxames laa ko wax xawma àjjuma ma ne ko Siteu nga xam ne am loolu boo ko defutoon Siteu mën naa déstabiliser Lac de Guiers loolu abu yeneen la yeneen yooyu boo ko bindee ba def ko ci nit billaahi nit ki bu tàngan jër day mel ne lu sedd guy te dalay bàyyi xel torop ay yabeel nii di la këllëkale du la ko def bu la neexee nag yow yaa koy këllëkale waa du la këllëkale te bis bi géew bi sóoran nañ ci Siteu ci lu bare waaw nga xam ne Siteu boo ko bàyyi woon coobare bopp day déstabiliser Lac de Guiers ci bu tànk yi def di ko kar wala di ko nang xam nga yooyu day déstabiliser mbër te bu yàggee day merloo mbër waaw yooyu yëpp gisoo ko mu def ko dañuy tekk ni dégg te maa la ko wax bu ñu doon bëree fii ba ginnaaw suba Lac de Guiers Siteu du ko daan 3 appuis sax Siteu du ko am ci Lac de Guiers
te làmb ji waroon na arbitre bi waroon naa may tuuti 5 minutes nga xool. waaw prolongation. prolongation 5 minutes nga xool woon na Sëñ Tuubaa bu ko mayoon Siteu day daanu du ko mayoon day daan de ante li ma lay xamal man moom nee naa la pare naa pour làmb yàgg naa di la ko wax muy ku may àndal ñëppay xam ne kii laa àndal te danaa ko jàppale waaw. jërëjëf sëñ Cissé xam naa émission bi bëggoon naa ñu waxtaanee leneen ak leneen mais fi mu ne nii émission bi tey fii laa koy yemale ci làmb sëñ Cissé parce que di nga si wax dafa am solo lool mu ma ci tegaat dara fi mu ne nii. Alioune Seye ak Modou Anta nag. waaw Alioune Seye de ak Modou Anta. làmb ji neex lay nekk nag. waaw Alioune Seye ak Modou Anta daal làmb ji neex la wante daal. am na lu ma ci for daal. mais kenn woowu la ci. non man xam nga sama téléphone man nga di may chaque jour ay appel dañ may woo wante du ma faral di kii appel yu bari yi. ndax dafa am. bakkanam teg ko ci Alioune Seye ndeysaan démb coono gi mu def ci Alioune Seye yëpp gis nañ ko. waaw loolu moom dëgg la xam naa kay di ñaan képp koo xam ne rek suñ borom def na rek dogal na nga war kaa am rek yàlla nga am ko. wante liggéeyuma la gu ma ci kenn man dafa ànd nii nga ma gisee comme nit ñi sëriñ si yenn ñi def di ko def man duma ko def. muy dem di sàkku ji mbër. pour xamante ak mbër. wala ngay woo mbër di ko ñaanal mbër ma dignité bi mu la war a jox wala personnalité bi mu la ko war a jox du la ko jox. wante nag boo toogee ñu sàkku si la rek da ngay am dignité bi ak personnalité bi ba foo bëgg a jëmale mbër mi da nga ko fay jëmale. man noonu laay liggéeyee. doo gis may daw ci benn mbër te mbër mu may ñaanal boo ma wonee yëfi ñàkk fayda man la fa ñukk bàyyi la fa waaw. wante dañuy làmb damay làmb de te ren jii di ngay gis ci Sëñ Cissé bu soobee yàlla Sëñ Cissé bu garaaw ci làmb sëriñ su bari dinañ ngembu mbër di fonk lool di fëgg seeni dënn te damay ñëw ngembu mbër ma ca këram mu dem ma ñëw toog sama kër gi daan ko te wax du am dara du am waaw noonu la def da am loo xam ne gis nga suñ borom nga génn télé ak nga ñàkk génn taxul mu yokk sa daraja bu ma neexan Modou Lo keroog ma dem esat fonk lool comme ñëpp daa di bu ma neexan dem ñëpp dan ma doon wax naa ma boo dee dem nan dem man leen sama oto mi ngi fee dan ma wax naa boo dee dem ñëw dugg si man leen sama oto moo ngi fii wante dew ma esaat ndax loolu daa am yeneen am na làmb yoo xam ne bu jëree ma dem esaat damay dem esaat wante daa am làmb yoo xam sérieux la da ngay bañ dara fatala xëy ne raw la ci wala nga gis koo xam ne leer na mi kii ni muy def adversaire bi jaaduwul nga bëgg a jël kooku teg ko yu métti fitnaal ko yooyu nag mooy tax may toog ci kër gi am na làmb bu ko jëree damay dem wante fonkaloor bu bari bi amul njëriñ lay daan mbër mi ngi ci kër gi bu ko mag ñi dee wax rek lii moo tax nga xam ne tey da ngay defal mbër bi li mu la nga koy defal ba pare ñëw toog ci kër gi eggale li ngay eggale nga xam ne mbër mi bu déparé man laay commencé teg cin buy bàkku ma tegaat beneen cin nga ne cin bee bala muy ñeer bee commencé jël na lu leer laa lay wax làmb ci yàlla baax na ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni kàddu yi li ci jub rek ñun la lu ci dëng lu nekk rek lu ci jub rek suñu borom la li ci dëng la ñun la wante maa ngi santaat la dëggeer bu baax a baax di ko lax ni ko làmb nii la bul yooxi bul tiit bul ragal as góor nga ab taalibe nga góor gu set wicc nga te nit ku baax nga te yàlla day fay xol bala moo fay jëf gën a la góorgóorlu bu baax a baax li la nit ñi doon xaar ak fi nga doon séntoo demoo fa jigéo fa eggoo fa doo nit koo xam nitu gàcce nekkoo ko doo nit ku ñàkk fayda tamit doo nit koo xam ne ku la fekk ku nekk da lay xas gën a la góorgóorlu foo dégg ñu naan nan ko sot rek man amu fa foo dégg ñu naan nan ko sot xam amu fa gëmal li nga gëm entraîné lu la yàlla booleel ku la yàlla booleel nga jàpp ko ñi la yàlla booleel ngeen jàpp leen te xam ñii la suñ borom booleel di nuyu ñoom Abdou Salaam ak Maam Moor ak Ousmane ak Masata ak ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant bu baax di wax ni maa ngi ñaanal suñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi loolu te mu wér di ñaanal tarixa ñëpp Tijaan Xaadir Laayeen ñëpp suñ borom bàyyi leen fi ñaag fi loolu te mu wér di wax waa bitim réew yàlla na suñ borom bàyyi defal leen jàmm ak tawfeex ba ñibbi seenam réew xale yi jaar ci microgora bi yàlla na suñ borom def ñu egg ak jàmm am ak réussite ñi nga xam tamit dañuy jaar ci gaal yi te xam suñu borom kenn mëntatee ba duñ ci jaar suñu borom moo leen ci dogal pour ñu jaar ko yàlla nañ egg ak jàmm ba am ceegu réussite ñii ci faatu suñu borom jéggal leen xare leen àjjana di wax ne yàlla na Sénégal am jàmm yàlla na jàmm gën a sax ci Sénégal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin